mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne benn waay la moom nag histoire am bi nee na ndeysaan dafa daal di leble lu baax ñu daal di koy fayee lu bon ba tax na tey mu indi ko pour partager ko ak yéen ak moytuloo leen waaye tamit mbokku internet di ñuy wax nag gis nañu fan yi émission trahison yi macha allah bëri na lool ba am na sax yoo xamante ne nettalee guñ ko ñu ngi ci liste bi ñëwaguñu waaye tamit ginnaaw trahison yi aussi soxla nañu ñi nga xamante ne danga leen di wóolu nga dénk leen benn mbir ñu dem def ko moomeel daal di koy nangu ci say loxo fexe wala ba liggéey la ba détourné la pour mën a luubal sa alal te it doo xam fan lay jaar maanaam daal genre histoire yooyu aussi baax na trop ngeen koy daal di partager ndax nag da ngay gis koo xam ne day jël alalam dénk ko nit léegi pousser à ce que nit ki mu daal di koy liggéey wala nit ki daal di lebal nit ki xaalis sax bor boobu dem ba daal di koy mujjee ñu faat ci bakkanam moom mi nga xamante ne moo daal di leble xaalis bi yooyu yëpp nag ñuy sàkku képp ku ci am expérience boo xamante ne leble nga sa alal mu mujjee naax saay jotoo ko wala joxe nga say bien dénkaane nga ko mu mujjee naax saay ki nga ko dénk fexe ba dëddale la ak alal ji parce que da ngay gis sax des fois nit loué ci kër fexe ba moom kër gi dëddale borom kër gi ak kër gi ba borom kër gi dootu fa teg tànkam yooyu yëpp dafay daal di am bu fekkee daal am nañu dund genre expérience yooyu surtout ñu daal di naka jàppale mbokku internet yi ñu partagé ko ak ñoom ndax naka bu ko defee kenn ku ne xam bu ëllëgee nan ngay moytoo ci yenn xeetu ñaawteef yi nga xamante ne parfois nit da koy faral di dund. ayca mi ngi noonu ma ñëw ak yéen ci histoire bi nga xamante ne moom laa leen indil tey waa ji nag nee na yàlla dafa def moom mi ngi Mauritanie actuellement nii muy wax ak ñun waaye nag Mauritanieem xaw tuuti nag mu daal di koy jural musiba boo xamante ne du xam fan la koy yenneekoo ndax nee na yàlla dafa dogal benn bis bi mu nekkee ci Mauritanie mu doon jóge Nouakchott pour dem fi nga xamante ne moo di Nouadhibou nee na nag ci biir oto bi mu jëloon yàlla naka daal di dogal mu xamante fa ak benn sëriñ ci biir oto bi sëriñ bi nag nee na pëlu mauritanien la mais nee na sëriñ bi moo leen maanaam daal fexe ba jage leen ci biir oto bi di waxtaan ak ñoom di leen wax ay capacité am ci wàllu ñaan yi nga xamante ne da koy daal di def nee na moom nag ndeysaan ni waa ji doon waxee daal di koy convaincre ndax di ko wax ay wax yoo xamante ne wax yi daal mu gëmoon waa ji trop ci wàllu sëriñ bi mu doon incarné ci biir oto bi nee na waa ji nag boole ci fépp fu ñu romb fuy jaay lekk rek nee na waa ji jëndal ko mook benn booyam bi mu àndaloon nee na nag mbaax googu waa ji won leen ak di leen publicité boppam aussi naan leen yàlla da ko may ci wàllum sangat ak wàllum defal nit ki ay ñaan nee na nag ndeysaan mu daal ne waa ji jox ma sa numéro comme man nag damaa ñëw ci réew mi pour nag di immigré di wut si bëgg naa parfois ñu defal ma ay ñaan lu mel ni ay muslaay pour ma mën a aar sama bopp nee na nag waa ji daal di yëkkati numéro téléphone bi daal di ko koy jox bi nga xamee ne waa ji jox na ko nee na nag tombeek booy boobu mu àndaloon ci oto bi te jour boobu sëriñ bi doon leen jëndal ay lekk booy bi dem ba ay dimmi jamono moom it ne dafa bëgg a dem Espagne daal jóge Mauritanie dem Espagne nee na mu ne booy bi tey ma laa yóbbu ci sëriñ boobu ñu bokkaloon oto mu daal di lay defal ay ñaan nee na loolu sax la mus a tegee tànkam kër sëriñ bi waaye malgré bi ñu bokkee voyage boobu ba ku ne egg fa nga jëm jour boobu la gëj a gis sëriñ bi jour boobu aussi woowu ko téléphone maanaam garde na contagam mais woowu ko jusqu'à naka bi ko booy bi ne dafa bëgg a tukki bitim réew génn carrément Afrique dem côté Espagne ci la ko ne kaa ñu dem ma yóbbu la ci sëriñ boobu ñu bokkaloon oto bu ko defee mu defal la ay ñaan nee na nag bi mu àndeek booy bi ba yàlla def nag booy bi dégg ci sëriñ bi daal di koy defal ay ñaan defal ko ay listixaar may ko ay sangat booy bi daal di sangatu mu ànd ak nag ndogalu suñu borom nee na booy bi jamono yooyu sax 10 000 uguya la daal di fayoon ki nga xamante ne moo di sëriñ bi mu fayee sëriñ bi 10 000 uguya nee na yàlla def voyage bi daal di sotti ndax actuellement nii muy wax ak ñun xale boobu mu àndaloon actuellement mi ngi Espagne kanta moom nag mi ngi desadigum ca Mauritanie di daan dooleem ñu naan kafe nee na nag bi nga xamee ne booy bi dem na moom it mu continuer ci liggéeyam après nag nee na depuis jour boobu la gëj a gis sëriñ bi la gëj a teg sëriñ bi bët kanta moom ci jëmmi boppam ba tey demu fa pour sëriñ bi wutal ko ñaan à part booy boobu doon tukki doonte nag defal na ko ay ñaan mu tombe taxul tamit moom it mu jubal fa maanaam continuer na liggéeyam ci Mauritanie continuer
nee na nag mu dëkkee noonu ba benn jour mi ngi doon jaayee ci côté BND nag nee na foofu la ca Mauritanie fa lay jaayee fa lay liggéeyam a tooka nag di xaar yàlla nee na ci noonu nag benn xale bu jigéen sénégalaise daa di koy fekk ca palaasam fa mu toog ca BND ba di jaay nee na xale bu jigéen bi feeñu ko comme ni ngeen di xamee rek au Sénégal ñaari sénégalais yu tase bitim réew wala sax ñu tase ci beneen réew dañuy amante kenn ku ne ci sa moroom ay yërmande da ngay dëkk sax ak nit à Thiès nga taseek moom à Touba nga am ci moom yërmande ndax génn gi mu génn rawatina nag nga daal di taseeg moom réew ak réew maanaam Mauritanie nee na nag bi mu taseeg xale bu jigéen bi mu am ci xale bu jigéen bi yërmande nee na xale bu jigéen bi benn jour daal di koy fekk fa mu toog noonu ca BND ba di jaay xale bu jigéen bi daal di koy di soxlaam ne ko man de wax dëgg fa yàlla damaa ñëw Mauritanie gii di liggéey waaye nag des fois ma am fi ay tolof yu metti ma am fi ay jafe-jafe nee na bi ko xale bu jigéen bi waxee loolu mu daal di yërëm xale bu jigéen bi en tant que sœur ndax nee na nag mu ngi koy xoolee bëtu rakk bu jigéen rawatina mu bàcc ay rakk yu jigéen fii ci Sénégal nee na mu ñeewantal ko le fait que mu nekk jigéen ñëw bu Mauritanie di liggéey nee na mu laaj xale bu jigéen bi yan tolof nga fi am. nga ne xale bu jigéen bi ne ko man bi ma jógee Sénégal commencé di ñëw Mauritanie yàlla dimbali woon na ma ba ma am fi ngandimal maami resto ba resto bi di dox waaye daal benn mère bu soxor laa dendaloon mu daal di may liggéey sama yaram bi di diis ba ma tiit bi ma tiitee nag ci laa tëjee resto bi dellu Sénégal ba faju ba wér daal di dellusiwaat mais maa ngi nii actuellement nii jàppaguma ci lu dëgër. nee na xale bu jigéen bi tegal ko ci ne ko te it dafa am benn naar boo xamante ne dafa maa bëgg a jox bitig te naar bi dane bitig bi comme yoruma xaalis naa nekk ci bitig bi après man ak moom lu ma jaay ñu daal di koy séddoo. nee na xale bu jigéen bi ne ko bëgg naa cee soobu te it bëgg naa aussi naar bi bañ a génn ci décision bi daal di may defal loolu ndax ma mën a am ci lu ma jàpp waaye le problème a nekk dama xaw a tiit ndax sama yaram bi dafa bëri ay yàqu-yàqu dama bëgg nag su ma amoon sëriñ boo xamante ne mun na ma defal ay sangat wax dëgg fa yàlla dina ci baax ma dem mu defal ma ay sangat ndax su ma laajee naar bi bitig bi mu mën ma koo jox. nee na moom nag ci yërëm gi mu yërëm xale bu jigéen bi xel mi daal di dem ca sëriñ ba mu bokkaloon oto te sëriñ bi tamit ñaanaloon booy ba mu àndaloon ba booy bi tey mi ngi Espagne nee na mu nekkoon donc pourquoi pas du baaxee xale bu jigéen bi numéro sëriñ bi dem sëriñ bi defal ko ay ñaan. nee na mu ne xale bu jigéen bi man de wax dëgg fa yàlla ay jamono bokkoon naa ko benn sëriñ oto daal di koy expliquer li ma leen expliquer ci njalbeen gi ci yoonu oto ba ñu bokkoon ak mbaax gi ko sëriñ bi wonoon ci oto bi ak di ko won xam-xamam ba mu jël numéro am nee na mu expliquer xale bi yépp tegal ko ci nag ne ko nduru na ku aade ndax sama booy bi ba mu ko sangatee yàggul dara la visa wam génn mu daal di dem Espagne. nee na xale bu jigéen bi ne ko léegi boole ma ak moom nee na mu ne ko amul benn problème dinaa la boole ak moom mais nag nee na mu wax xale bu jigéen bi lu leer ne ko dama lay jox numéro WhatsApp am danga koy audio nga wax ko sa soxla mu seetal la par WhatsApp parce que léegi Sénégal xam ngeen ne mun ngaa envoyer seetkat bi sa xaalis moom mu lay seetal di la transférer lim lay wax par audio nee na loolu la digaloon xale bu jigéen bi waaye nee na mbokku internet di ndekete yoo xale bu jigéen bi la mu ko waxoon maanaam na envoyer xaalisam sëriñ bi seetal ko par WhatsApp. nee na xale bu jigéen bi defu ko waaye xale bu jigéen bi plutôt daa sol dàllam nee na day dem fekk sëriñ ba néegam ba muy defalaatee ay ñaan ma ne ko ca doy na waar de. nee na moom yëgul tinul ba fa xale bu jigéen bi di dem te nee na bu yëgoon xale bu jigéen bi ba mu fay dem dina ko ne bul dem wala mu ne ko bàyyil ma gunge la nga dem ci sëriñ bi waaye nee na moom la mu mujjee wax ak moom mooy audio ko mu seetal la wax la ko par audio WhatsApp nee na loolu la conclure ak xale bu jigéen bi waaye xale bu jigéen bi deful loolu le contraire la def ndax nee na moom daal ay yëgul tinul ba benn bis bi ginnaaw ba mu waxee xale bu jigéen bi ba pare ci jàpp ne léegi boole na ko sëriñ bi yoonam nekkatu ci day toppatoo ay mbiram xale bu jigéen bi dem ci sëriñ bi mu defal ko ay affaire am moom pare na ci nee na mu tëdd benn 2 heures ma fekk mu liggéey ba wàcc ay 2 heures mu tëdd néegam di noppalu nee na jékki-jékki rek a téléphone portable am daal di sonné nee na ba téléphone am sonné mu décroché muy xale bu jigéen bi boole ci di yuuxu di ay jooy ba pare di ko accuser moom waa ji tegal nañu sax appel bi ndax nag dafa daal di enregistré appel bi xale bu jigéen bi di ko wax ci appel bi ne ko yow diw ci lan nga ma dugal nii nee na mu ne xale bu jigéen bi ci lan laa la dugal nii loolu mooy ban wax nee na xale bu jigéen bi ne ko sëriñ bii nga ma dugal damaa demoon ci këram pour mu seetal ma egsi ci lépp ci appel bi nga xamante ne moom la enregistré envoyé ñu ko xale bu jigéen bi ne ko
sëriñ bi ma dugg ci biir néegam mu jox ma benn sangat ne ma naa ko sangatu ma sangatu ba ñëw sëriñ bi ne ma naa yëkkati sama yére mu takkal ma benn fas bu ma fasal nee na xale bu jigéen bi ba tey mu ne ko bi ma yëkkatee sama yére ma bàyyi ko mu takkal ma fas bi nee na sëriñ bi yemu ci sëriñ bi commencé jël loxoom naan day làmb awra xale bu jigéen bi nag ci appel mi ngi naan man bi mu commencé di làmbu sama awra bi maa ngi jàppoon ne lépp ci liggéey bi la ma bàyyi ko mu def ko mais dafa dem ba ci biir di forcer nag pour ngeen baal ma ci kàddu gi maanaam daal bëgg a pénétrer xale bu jigéen bi ak baaraamam xale bu jigéen bi nag nee na bi ma bëggee def loolu laa ne ko bàyyi li ngay def yaa ngi may gaañ nee na sëriñ bi ne ko gaañu ma la dangaa ragal damaa bëgg juste rek rab bi daal di génn ci yow mën laa bàyyi ndax nag naar bi nga bëgg mu jox la place bi xale bu jigéen bi teg ci nee na bi mu waxee loolu ma ne ko en tout cas li ngay def nii mi ngi may gaañ bàyyil sa loxo bi nga may jéem a def nii ci sama yaram bi bàyyi ko nee na sëriñ bi ne ko kon bàyyil ma sol préservatif ma essayé xale bu jigéen bi nag bi ko sëriñ bi waxee bàyyil ma sol préservatif ngeen baal ma ci kàddu gi c'est juste damay raconter xale bu jigéen bi ni mu waxee histoire bi xale bu jigéen bi nag nee na fa mu yuuxoo nag ci buntu néegu waa ji la taxaw yuuxu ci buntu néegu waa ji aussi la taxaw woo xale bu góor bi téléphone léegi nag bi mu expliqué xale bu góor bi li ko sëriñ bi def ci biir néeg bi ba pare nag mu daan ne xale bu góor bi su fekkee yow dangaa complot ak sëriñ bi pour mu violer ma dina lii duma ko bàyyi dinaa topp yoon ba lu ma am ma daa di jël xale bu góor bi moom it ci biir appel mi ngi tontu ndaw su ne ko soxna si man bul ma tooñ danga maa fekk fa may liggéeyee nga ne ma dangaa soxla ku la defal ay ñaan man yàlla def ma xamante woon ak sëriñ bi ci oto ma jox la numéro am pour nga dem mu ñaanal la kanta dem bi nga fa dem santuma la woon nga dem fa dama laa waxoon nga jox ko mu seetal la ci WhatsApp après mu wax la li ngay def ci WhatsApp ba ngay dem aussi tàggu woo ma soo ma tàggu woon bu ko jaree sax man dama lay gunge nga dem ndax sama booy bi ba muy dem Espagne dama koo gunge ba néegu sëriñ bi defal ko ay ñaan mu fay ko mu dem te actuellement nii mi ngi biir Espagne ci noonu nag xale bu jigéen bi mi ngi insister naan ko waaw bu fekkee daal yaag sëriñ bi da ngeen maa kompaloo dinaa la teg ci yoon xale bu góor bi nag ci teeyam ak dalal ko xale bu jigéen bi li muy yuuxu yépp mu ngi buntu néegu sëriñ bi taxaw xale bu góor bi dalal ko expliquer ko explication yu leer ne ko sëriñ bi xaw ma ko tey xaw ma ko guddi xaw ma aussi lan lay def mais xale bu jigéen bi dafa jàpp ne waa ji ko booleeg sëriñ bi xam na jikkoy sëriñ bi moom moo ko tey boole koog moom pour mu violer ko ndax ci biir appel mi ngi ko naan ay góor ak jigéen kon waa ji nii lay seetee yow xamoon nga ne waa ji nii lay seetee mais waa ji finalement réussir na ba calmer xale bu jigéen bi ne ko waa amul problème léegi yow bokkoo ci léegi nag sëriñ bi nga xamante ne damaa ñëw di sangatu néegam mu bëgg maa violer moom dama koy topp ba lu ma yoon may ma daal di jël nee na xale bu jigéen bi di waaj a coupé mu ne ko waa baax na comme yaa ngi buntu néegu sëriñ bi xaar ma foofu ma ñëw arranger seen problème nee na lépp rek mu jàppoon ne xale bu jigéen bi du ko accuser ci mbir mi nee na nag ba mu coupé xale bu jigéen bi continuer taxaw ci buntu néegu sëriñ bi di yuuxu ba waa koñ ba yëpp daal di génn daal di fay dajaloo ñu daal di woo police nee na moom nag mu ngi woon ci yoon bi pour ñëw arranger xale bu jigéen bi ak sëriñ bi nga xamee ne xale bu jigéen bi yuuxu na ba waa koñ bi yëpp ñëw ñu woo police nee na moom tamit ci la defee jamet bi mu defee jamet tombeek ñuy monote sëriñ bi di ko duggal ci auto police bi pour yóbbu ko nee na nag xale bu jigéen bi ne tëll yem ci moom rek daan ne sëriñ bi daan ne police yi kii moo ma boole ak moom ba mu bëgg maa violer nee na nag ku ne xam na ne Mauritanie moom police yi lu leen neex la ñuy daal di def nee na police yi nag ci lañ ko gëstoo ne ko comme yaa ko boole woon ak sëriñ bi dañ lay daal di yóbbu yow tamit mais nañu daal di koy yóbbu mook sëriñ bi biñ leen yóbbee ba egg ca commissariat bañ leen di yóbbu nee na ñu futti leen ba ñu set ba dese ay kilote kese wala sax caleçon daal di leen di bàyyi noonu ci benn gri bu xat fa la ñu yendu fa la ñu nekk 3 jours yoo xamante ne gisuñu mbokk gisuñu xarit gisuñu àndandoo nee na moom nag wax dëgg fa yàlla affaire yi tar ci moom trop ndax nag Mauritanie amu fa benn bras maanaam amu fa kenn koo xamante ne tey bu bëtam xonkee mun naa woo kooku pour kooku génne ko ci tuuxi duuna waaye nag nee na lu ànd ak ndogalu suñu borom ak lu ànd ak sutura yàlla suñu borom yaatu na ndax nee na bi nga xamee ne dem nañu tribunal pour ñu war leen a àtte nee na te it déggul naar maanaam li naar yi di wax moom xamu ko waaye nag am na ku fa nekkoon di traduire àtte bi nee na kooku doon traduire àtte bi nag nee na bi nga xamee ne laaj nañ ko mu expliquer ni affaire bi demee maanaam daal nu mu présenté xale bu jigéen bi sëriñ bi mais moom xamul daraay sëriñ bi musul complot ak sëriñ bi pour sëriñ bi na violer xale bu jigéen bi nee na nag ci la ko naari ne kon yow mii defoo dara bàyyil ak ñu libéré la nee na libéré nañ ko waaye nag mujjee na cee ñàkk lu tolloo ko valeuru
fukki junni ak juróom ndax nee na foofu moom yaa ma gën a xam police yi donte defoo dara buñ lay libéré aussi dina am luñ la libéré waalee donte setal nañ ko ne ko defoo dara danga kaa présenter rek waaye santoo ko na ko jéem a violé ñàkk na ci fukki junni ak juróom noonu daal la da ko daal di ñàkkee. nee na nag actuellement nii muy wax ak ñun mbokku internet yi ñibbi na ca këram wax dëgg fa yàlla waaye nag libéré nañ ko xol bi nakkari na xol bi actuellement nii ak jaxasoo na jéem na aussi woo sëriñ bi pour xool sëriñ bi ci yan situation la nekk waaye nee na mënul fexe ba jot sëriñ bi xamul daal nan lay commencé waatee pour recommencer waat liggéeyam ba lii nga xam ne loolu la ko xale bu jigéen bi def bañ a affecté dundam ndax naka ñetti fan ya mu dund ca kaso ba nee na metti na torop bi ñu eggee dañ leen a maltraité ba pare laaju ñu leen seen avis jusqu'à bi nga xamee ne dem nañu tribunal ca tribunal ba daal la ko yàlla dimbali ka doon traduire di ko laaj muy wax ci olof kooku traduire ko ci la ko juge ba daal di bàyyee. nee na bàyyi nañ ko mais yàkkal nañ ko liggéeyam ndax la mu dépensé fukki junni ak juróom am na fa mu xejoon te lii lépp bëggoon a dimbali nit moo ko daal di yóbbee. nee na naka faaw mu indi ko émission nettali pour partager ko ak yéen bu ngeen gisee ku ngeen xamul ngeen bañ a dugg ci moom ak bañ naan da ngeen koy yërëm di ko jàppale wala it kuy ñëw ci yéen naan leen a sangat laa bëgg nee leen ko na xoolali boppam sëriñ bu leen jëlati kenn naan ko kaay ma boole la ak sëriñ diw ndax nag bi su problème amee wala mook sëriñ bi ñu am problème ndaw si wala waa ji day wëlbatiku ci yow nekk kat yow yaa ma boole ak nit ki ndax nee na tey nii la ko xale bu jigéen bi def xale bu jigéen bee ko fekk ci njaayam fekk ko ci tranquillité am demandé ko ay conseil nee na mu conseillé ko laaj ko ndax xamul sëriñ buy sangat nee na mu boole kook sëriñ buy sangat ba tëdd na ci ñetti fanu kaso yoo xamante ne fay ci fukki junni ak juróom ci laabe biir gi nga xamante ne daf koo bëggoon a laabe biir. nee na nag yàllaa ko suturaal waaye mënoon na tëdd lu ëpp loolu ndax moom amul kenn ku ko taxaw ca Mauritanie waaye nag xëy na lam ca doonul dara moo tax yàlla suturaal ko ñu libéré ko donte libération bi pour l'instant jaxasoo na xamul fu muy taxaw jéem na woo sëriñ bi aussi mais nee na jotul sëriñ bi xamul sëriñ bi ci yan situation la nekk. muy wax nag mbokku internet yi da koo indi pour nag ngeen moytu ngeen moytu bu baax a baax ku ngeen xamu leen ko te képp ku ñëwati ci yéen naan leen dama bëgg ngeen boole maak sëriñ bañ leen ba tëdd ca naaj ba ndax kat moom wanale ko ak sëriñ pour sëriñ bi na ko ñaanal rek moom mujjee na ci tëdd ñetti fanu kaso ak ñàkk ca fukki junni ak juróom ak pamte ak monote ak dugal ci oto yóbbu te nag wax dëgg fa yàlla laab biir kese moo ko ci dugaloon ak yërëm xale bu jigéen boo xam ne dafa ñëw ba Mauritanie di daan dooleem moo ko daal di yóbbee lu ni mel. beneen bi aussi bu ngeen amee lu ngeen koy conseillé ndax actuellement nii nee na dafa jaxasoo donte libéré nañ ko dafa jaxasoo ndax li mu jot a dund moo ko xaw a traumatisé ngeen jox ko ay conseil comme ça mu mën koo fàtte moom mi leen di alerté nag pour bañ ngeen def ko xam naa ne moom tuubi ruubi dootu ko defati bu nit ñëwatee ci moom naan ko boole maak sëriñ xam naa ne bala ngaa eggale sax dina la jógal bala ma cee tëddaat ay fani kaso mi ngi noonu lii nag la ñuy wax da ngay dimbali nit affaire yu am tournure mu daal di la koy xëpp moo tax jamono metti léegi moo tax boole nit ak nit ma koy wax loolu ay risque la bu leen ko di nangu. lépp lu nit di dugg na ko demal boppam doxal ko boppam bu ko ci dara fekkee mu xam ne moom la parce que xale bu jigéen bi moom déjà am na fu mu defee erreur d'une part moom bi ko sëriñ bi di takkal téere bi ne ko yëkkatil sa yére mu yëkkati mu koy takkal mais au delà muy jël loxoom di ko dugal ci sa kanam nga ne ko non lii bokkul ci ay sangat mais mu bàyyi sëriñ bi def ko ba sëriñ bi bëgg koo violer ba pare mu doog koo jël xëppaat ko xale bu góor bi naan ko yow yaa ma booleeg moom parce que am na yoo xam ne tamit même bu fekkee nit ki boole na la ak moom su bëggee dépasser les bornes bañal maanaam bul ko may muy egg foo xamante ne waru faa egg ndax nag a sangat takk téere sax mënoon nga koo takkal sa bopp parce que am nga say ñaari loxo mais nag quand même bay dem di jël ay loxom di ko dugal fu mu warta dugal aussi foofu aussi mënoon ngaa bañ waaye xale bu góor bi noo wax dëgg fa yàlla li ko dal metti na dala doon jàppale rek mu daal di mujjee lii nee na nag loolu nag lay bañ mu dal mbokkam yi nga xamante ne dañoo génn parfois ñuy dajeeg seeni moroomu sénégalais wala ay sénégalaises yërëm leen di leen jàppale nañu moytu bu baax ndax mën ngaa jàppale nit ki affaire bi am tournure nit ki daal di la koy xëpp comme moom li ko daal di dal mi ngi noonu ñu koy mastaw bu baax a baax li mu wax nag dëgg la lii moo tax léegi kenn bëggatu la def lu baax parce que da ngay def lu baax lu bon nag daal di la ciy fekk xam nga ne dimbali nit boole kook sëriñ rek nga tëdd ci ñetti fanu kaso ba pare nag fay ci fukki junni ak juróom vraiment c'est dur metti na trop waaye nag yàlla baax na yàlla mi am sutura yàlla na la ko yàlla remplacer te nga jóg liggéeyuwaat xam naa ne instant bi moom boo gisatee sénégalaise bu ñuy néewal doole sax doo ko jàppale ndax nag yenn yi lay def day tax sa xol bi daal di wow mais nag soo amee xol bu rafet continuer ko
rek yàlla baax na. ay ca mbokku internet di ma leen di jaajëfal bu baax a baax bu ngeen amee lu ngeen conseil waaj ak surtout conseil bi mu joxe ñu bàyyi ci xel bu baax a baax def ko yu Mbay Njaay rek bàyyi leen ku ngeen gis dugg ci moom ak naan da ngeen koy jàppale da ngeen koy taxawu ndax mun na këppwaat seen kaw. ay ca jaajëfal ñi nga xamante ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel émission nettali ku ci mel ni Absou Diop Baye Moussa Diop nuy El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Cissé fële ca Belgique nuy Cheikh Thiam Italie nuy Aïssata Ba fële ca Hollande waaye tamit nuy Ismaïla Fall Wakam Fatou Kiné Faye maa ngi koy nuyu tamit ki nga xam ne moo di bu ndaw bey Noura Sène ak tamit ki nga xamante ne moo di bàcc Masamba borom maa fi jiitu fax force Pape Ndir maa ngi koy nuyu bu baax a baax mboo ko internet di wax rek Pape Ndir nee na moom soxna la bëgg te pare na pour takk jabar ngir yàlla nag bépp jigéen boo xam ne pare nga pour sëy mun ngaa fexe nag noo contacter Pape Ndir ngeen daal di waxtaan parce que nag wërsëg kenn xamul fu muy jóge te it pare na te am na ñoo xamante ne ñoom xëy na doxaan wala jóg rek ab ki yombu leen il faut que ñu xool ku leen booleeg nit ñu daal di sëy ak moom donc mi ngi noonu yàlla baax na moom daal nee na soxna la bëgg te sérieux na ci à chaque fois loolu lay commentaire ci émission nettali yàlla na ko yàlla daal di yombalal waaye jaajëfal rek képp koo xam ne yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la wax merci beaucoup kanta soxna jaaga borom kaasu café bi maa ngi koy ziar bu baax a baax ak internet yi nga xam ne saa su ne seeni xalaat yu rafet ñu ngi koy partager ak mbokku internet yi ay ca mi ngi noonu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café